nañu ñëw ma wax leen sama ñetti fulla sama ñetti dëgg. waaw papa. petit modèle. ça va. Aminata yaa ak Abdallah Diouf mii seen tante moo leen woolu woon waaw moo leen woolu nee na daal tey dafa bëgg nu waxtaan laajte naa seen yaay sax ñu ne dafa dem syndicat Tulaay. naanu jëkkër njëkkantu. waaw dégg nga loolu. tey maa woote woon waxtaan bi. waaw dama bëgg xale yi. nañ ma respecté waxal benn. ba pare kii su ma koy Abdallah su ma koy yónnee mu dem su ma nommee ataaya mu toggal ma. waaw lu ma bëgg suba ba ngoon mu dox si wax si. ba pare nag jëmm ji toog xaw ma daa xëy sax xaw ma lu mu doon léegi ndekki bu duuf lay wër na ko gérer man moom aw ma doom yaa ma gën a xam waaw aw ma doom man jéeg laa duma jeget waaw nañ ma respecté waaw ba pare nag añ na gérer añ bi gérer waañ bi defar néeg yi na bale na fobeere waaw yow daal ci gàttal daal da nga bëgg loo bëgg rek ñoom ñu def ko loolu laa bëgg te ñu xam ne nag man seen baay laa gis ñu gis ma bëgg ma may jàll ci ginnaaw seen baay nañ ma respecté may ma lii cas Aminata may ma lii cas may ma lii waa kon jëlal gisante wuñu ndax daanaka dañ laa ëmb indi la ba sama saal bi di damay bañ rek noo defe danoo génn dem ma lay wër ba indi la man dañ laa indi ba fii ma jël ne ko sarax nga man maa la wër parce que dangaa jara wër jam jaalo jaaji fal ma samba neena fal borom jikko ju rafet xoolu jamaa xoolu or neex a dëkkal nakari weccoo jërëjëf merci beaucoup boo xulowee da ngay noppi nag Aminata may noppi naa mi ngi ba noppi ni jaay noppi naa waxee kay da ngay noppi di nga noppi nag parce que xam nga lu tax ngay noppi ne din sa moroom dana papa koy bu namee ma tagal kaw ndax mu tàng rek buy baxal suukar mu tàkk yow yaa yabaatew sa jabar yi baay waay lii jabar lii du jabar lii laa da te muy simeeku li jigéen war a am lii petit modèle la papa père xoolal ñu dañoo bëgg nga jox ñu cër ci biir gàlle bi fii dafa am la nga xam ne ñun ñoo ko moom ñoo ko fi liggéey suñu nday moo ko fi liggéey dëgg la ñun lii ñuy def lépp ci biir gàlle suñu barke nday la moo ngi dégg gis nga kii man ni xaw ma yàlla la xaw ma rab la xaw ma jinne la xaw ma sa petit modèle bii nga xam ba mu duggee ci kër gi